dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee la nga xam ne moo di xibaar ki nga xam ni moo di Khady Penda Diop moom mi rek ginnaaw nag bi nga xamee ni daal nay mariage ak xale bu góor boobee am lu toll ci rek 22 ans mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom voyante bi lee di ñaankat ci réewum Sénégal ginnaaw loolee ki lee di Adamo yëkkati ay kaddu jëme ca moom nekk nag ay kaddu yu doy waar mu di rek lu taqale seen diggante ñoom ñaar ca la doon wax dara waralu ko lu dul rek waajuru jigéen wu xale bu góor boobee buy woo doomam du ko lijjanti ñenn ci nit ñi di wax ne rek daf ko daal di liggéey waaye mu mel ne rek moom bilemeer yëkkati nay kaddu jëm ci Adamo di wax ne du ko tontu benn yoon waaye itam defu ko li nga xam ne moo di maanaam royuwaay waaye itam defu ko rek li nga xam ne moo di référence ndax kat Adamo kenn du ko def li nga xam ne moo di royuwaay donte yor na contact am mën na koo daal di woo waaye du ko def benn yoon di wax ne la tax mu dugg ci xale ba moom moo ko daal di xam farata si yàlla ak sunnas Muhammad rek la daal di topp ndax kat ku nekk xam na ne Khadija moo magoon yonent bi waaye teewul ñoom ñaar ànd nañ kon ñu gis rek seen couple ñoom ñaar mu mel ni maire bi daf cee daal di fier ginnaaw bi nga xam ne ni polémique bari na lool jëm ci ñoom ñu wax ci keneen mu di njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di recevoir ki nga xam ne moo di Omar Kane alliance rëg-rëg moom mi le ak ki nga xam ne moo di Ahmed Tafsir ñoom ñi le nag nekk ay champion di monde fii ci diwaanu Sénégal ñoom nag ki la di njiital réew mi daal leen di nga xam ne rek moo di invité ngir rek njukkal leen waaye itam delloo leen njukkal sargal leen ci ndaanaan yi nga xam ne daal nañ koy doon ni ki démb foofee ca palais de la république mu di rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu gis rek contentement ak mbégte donte sax bi nga xamee ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay recevoir rëg-rëg bi nga xamee ni rek rëg-rëg daal dinay gagné woon ca boobu la lancé woon message di ko sant ak gërëm di ko encouragé ci ndam lu rëy li ak itam trophée bu mag bi nga xam ne rek réew yu bari doon nañ ko xëccoo ki la di rëg-rëg ndaanaanam ak jàmbaaram tax mu indi ko ci réew mi loolee waral njiital réew mi di ko sant ak gërëm moom Omar Kane alliance rëg-rëg ñu wax ci keneen mu di Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee honorable député yëkkati kaddu yu am solo ni ki tey jii ci foofee ci assemblée nationale ñëw rek ci imam Alioune Badara Ndao ci rey bi nga xam ne rek daal nañ ko koy rey di wax ne rek moom la mu jàpp rek moo di état moo ko daal di tooñ ndax kat kile di Macky Sall moom la jàppe woon li nga xam ne moo di nagu dëj ginnaaw bi nga xam ne rek ay ñaawteef daal dinay juddu Macky rek def ko jëme ko ca moom di wax ne rek kon daal moom dañ ko tooñ tëj ko tijji ko mu ànd ak feebar wuy ji borom kon état bi ko tooñ moom ma ngay ñaan état bi fi nekk jël en charge seenu ko njaboot ba ñu bañ a tumuraanke ci benn côté moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké di wax ne kon kii di imam Alioune Badara Ndao nekkoon ab sëriñu daara bu nekk jàmbar nekkoon tamit ku jàmbar ci diine islam daan jàngale alxuraan ni yàlla ji kon kookee daal état na ko daal di jël en charge ay njabootam bañ leen a bàyyi ñuy tumuranke benn yoon loolee di ay kàddoom mu nekk nag lu am